asalaamaaleykum maa ngi nuyu man la Mbaye Gueye artiste comédien. mën nga dellu si waat ci sa cursus ci comédie bi. ah. fi nga jaar sa jaar ci comédie bi. waaw fi may jaar si comédie bi man ba ma dalee jouer théâtre boobu maa ngi am 13 ans ma nekk Olympique de Médina si laa commencé théâtre ba jóge fii dem théâtre de Paris jóge théâtre de Paris bokk groupe Yeewu ànd ndoog Alaaji Abdu Sekk ñu def groupe Waane jamonoy kura jëf jël ba si jamonoy tey. ba si jamonoy tey waaw. théâtre démb ak tey. ak tey. ban différence la. théâtre démb ak tey wuute nañu ndax théâtre démb dalaan yeete ndax dañuy fekk li nekk ci biir kër yi ñu génn ko wax ko ci rajo bi baa ñu wane ko ci télé mu mel ni jëkkër ak jabar ñu réeroo mu mel ni ndey ak doom ñu réeroo walla famille bu tas walla ay mbokk yu juboowul walla koñ ba ña fa juboowul ñu fexe ba jubale leen ndax dañu àndoon ak Alaaji Abdu Sekk yàlla na ko yàlla yërëm ñu koy jooy te noppeeguñu mu yóbbu ñu ci Alaaji Abdu Asis Si ñu fekk ko jak saaw Alaaji Abdu mu ne ko sëriñ bi man de yaa ma jox wird te dama dégg ne théâtre baaxul ñu nag ñoom Sénégal Ndiaye ñoom Moustapha Diop Lat Degeen ak ñoom Rama Thiam ak ñëpp ñoo ànd ak ñoom xoy mu ne ko ku la wax loolu Sekk mu ne ko man de loo ma tere ma def ko loo ma wax ma continuer mu ne ko ñun doomu soxna yi ñoo waroon a toog fii tey seen place di wax def leen nii def leen nii def leen nii ba mbokk yi juboo ndax lii ngeen nekk di ko wax lu yàlla bëgg la lu yonent bi bëgg la ndax ñun dañoo matewul taxaw ci télévision wala ñu toog ci rajo di wax waaye kon ñun doomu soxna yi ñoo ko war a def ndax ka nekk sa école bay jàngale ak ki nekk ci daara ji di jàngale ak comédien bi nekk ci rajo bi ak télévision nekk ci sur scène ñooy dundal te li ñuy wax l'islam a ko nangu bu njëkk théâtre loolu la woon bu njëkk su ma théâtre tey nga gis ci sa bopp man am na théâtre boo xam ne ba ma ko théâtre sama jëkkëru tànt dama ñëw mun a ma doo dugg sama kër tey ma ne ko père li tax doo dugg sama kër mun a man ngay théâtre te booba wóor na yàlla ak yonent ba xaw ma woon sax ndax moom jikko boobu ma def moo ko def walla déet ndax booba maa ngi théâtre góor gu fay góor gu bàyyi jabaram jigéen ji waroon na fay jigéen ji fayatul góor gi moo jël bagaasam yóbbu génn kër gi ndeke paa bi ma demee joué ko télévision ndeke paa bi guddi googu la ñibbisi paa bi toog di seetaan télévision gis ma siy wax ma ñëw rek mu ne yow jël yat boo duggee sama kër di nga xam ne sa yoon nekku si yow sa baay ngay théâtre ma ne ko non lu ma théâtre sama baay mu ne man maa fayoon jëleen samay bagage yóbbu ma dellu si waat seetaan ci télévision gis la nga di ma théâtre ma ne ko papa jigéen moomul fay waxuma góor kon nag papa comme théâtre naa la bul fayati mu ne man kay rus naa si kanamu àddina dootuma fayati ba yowmal xayaam xam nga loolu defar la nga gis ñaari wujj yu juboowul ñu ñëw théâtre leen ñu bokk ndey bokk baay gis ñaari frère yu xuloo ñu ñëw théâtre leen ñu bokk ndey bokk baay mais théâtre léegi kenn gisatul si boppam. wax nga ko sànq. waaw taxawu artistes yi war na ndax fii may wax ak yow duma ko nëbb mu ngi tëdd si lalam ndax jarul nëbb muy xoy di ma kunta bi nga daan dégg muy woy liiti yaay jamonoy tey fi mu nekk ma nga tëdd ay bitam gësatul ay tànkam nangutul bi Alaaji Abdu Sekk génnee àddina ma téléphone ñu téléphoné ko wax ko dama ne waru leen ko woon a wax dafay jooy fu mu tëdd na ma mbaytu samay bët baaxutul samay tànk baaxutul te fi mu nekk nii ay doomam dong ñoo ko fa fekk ak li mu def si aar jamonoy daare ko ci la commencé ak groupe Yeewu ba nii mu nekkee mag mi ngi dugg ci 80 ans fi mu nekk nii du kër gu mu moomal boppam kër doomam la nekk ñun artistes yi bari nañu ku si dee deewoo sa këru lu yaas ngay dee walla sa kër mbokk lii ñu waroon ni njukkal ci Sénégal boo demoon Europe tey maa ngi doxee sama kër ba fii Douta Seck su doon Europe laa nekk walla feneen
sama pasolo laa indi wala leneen ak leneen ndax ñooñu xam nañu artiste mais Sénégal artistes yi njugal bi ñu leen war a jox dellooguñ leen ko